salaamaaleykum damaa jot ay appel ak ay menaces yu jóge ci mbooloo jot ay information tamit yu ma wax ne dafa am benn sëriñ boo xam ne dafa dajale quelques personnes na leen fu ngeen ko fekk na ngeen ko liquider pour agresser ma dal sama kaw moo xam ñu jël sama bakkan wala lu ñu ma mën a def. ma di leen wax leen maa ngi lancé appel état Sénégal ak suñu force de sécurité yi waaye ma di leen leeral benn mbir tamit man ci sama jëmmi bopp yor naa fetal goo xam ne 1 million laa ko jëndee. defarlu naa autorisation boo xam ne 800 000 laa ci fere fetal gi biñ ma koy jaay ànd naag 25 bal képp kuy ñëw di ma attaqué si du ma raykatu nit nag waaye tànk yi la yàlla bindal nga judduwaale ko tànk yooyu incha allah bi bu boobaa dootoo ko yóbbaale xaw ma tànk yooyu doxeti waaye du yi la yàlla sàkkal. may wax ne nag li tax coow lii mooy coowul Cheikh Omar Diagne bi ma di leen xamal ne dawuma ci virgule di ngeen ko yàbbi di ngeen ko bàyyi. Cheikh Omar Diagne deful kenn dara waxul kenn dara li muy wax xam-xam la am na ci plein droit ku koy weddi nga weddi ko ci xam-xam réew mi moomoo leen ko dañ koo bokk ak yéen. may wax am ñu taxaw ku mel ni Gana Messere naan Mbaam Diagne yow dangaa gën Cheikh Omar Diagne ba naan ko Mbaam Diagne yow yaay kan tuye kii ku sa intérêt menacé wu rek nga jóg di mbéppi di wax il faut très attention. baleen doomi jàmbur ji maa ko wax démb maa ko wax tey bu ngeen ko sexee di ngeen koy yàbbi baleen jàmbur. salaamaaleykum damaa jot ay appel ak ay menaces yu jóge ci mbooloo jot ay information tamit yu ma wax ne dafa am benn sëriñ boo xam ne dafa dajale quelques personnes na leen fu ngeen ko fekk na ngeen ko liquider pour agresser ma dal sama kaw moo xam ñu jël sama bakkan wala lu ñu ma mën a def. ma di leen wax leen maa ngi lancé appel état Sénégal ak suñu force de sécurité yi. waaye ma di leen leeral benn mbir tamit man ci sama jëmmi bopp yor naa fetal goo xam ne 1 million laa ko jëndee defarlu naa autorisation boo xam ne 800 000 laa ci fere fetal gi biñ ma koy jaay ànd naag 25 bal képp kuy ñëw di ma attaqué si du ma raykatu nit nag waaye tànk yi la yàlla bindal nga judduwaale ko tànk yooyu incha allah bi bu boobaa dootoo ko yóbbaale xaw ma tànk yooyu doxeti waaye du yi la yàlla sàkkal. may wax ne nag li tax coow lii mooy coowul Cheikh Omar Diagne bi ma di leen xamal ne dawuma ci virgule di ngeen ko yàbbi di ngeen ko bàyyi Cheikh Omar Diagne deful kenn dara waxul kenn dara li muy wax xam-xam la am na ci plein droit ku koy weddi nga weddi ko ci xam-xam réew mi moomoo leen ko dañ koo bokk ak yéen. may wax am ñu taxaw ku mel ni Gana Messere naan Mbaam Diagne yow dangaa gën Cheikh Omar Diagne ba naan ko Mbaam Diagne yow yaay kan tuye kii ku sa intérêt menacé wu rek nga jóg di mbéppi di wax il faut très attention. baleen doomi jàmbur ji maa ko wax démb maa ko wax tey bu ngeen ko sexee di ngeen koy yàbbi baleen jàmbur.